seeni payor yeex moom lañu doon ñaxtu ak ñak ay jumtuwayu liggey loolu lañu xamlé mo waralon nak ben toga ndayu ñaxtu buñ doon amal niki tay ji geneeni ñaxtu ñi di wa fastef ñom ñoko amal ñom tam labli nañu dabli nañu xex bi xamlé dal filé que ranga suñu len ci bir fonction publique duñu bayyi xex bi ñu wax ci journée nationale biñu jéglél walu cham gi ci Fatick président de la République egna fofu ak délégation bu reuy fofu ci Fatick mom Macky Sall rétro bi nak dañ ko jaklel xew jamono yi bi ci gëna fess nak di Fatou Bassirou Faye ci université Cheikh Anta Diop way tam ce manam ni ñu doon yaatalé mbeddi Dakar wi lolé indi won na ciow rax ci doli acte 3 bu décentralisation mbokk yi ponk yi buñ ko danélé fofu lañuy yëm ak yeen nestout inshallah ñu dik ak yeen ci yaatalu xibaari marax yi Modi Gaye lañuy fekki ci palais de justice ci Atep Karim Wad Modi Gaye ñi ngi lay nuyu ma ngi lay fay bay ngeen jey lan nga ñu mënu wax ci Atep bi fan la tollu Atep bi fi mu tollu modi ñi nga xamne ñoy laye Karim Wad fi mu nek dañoo fasciné yubbu fa nga xamne modi cour suprême dogal bi nga xamne nak wa cri daat nañ koy jël ngir lankal Karim Wad ak pam Mamadou Pouy sen bayyi ke negundiko liko war nak mo dañoo fogg nakatu ëttu ATK bi fi mu sukkandiku manam ne Karim Wad buñ ko baye da fay indi trouble à l'ordre public ak trouble d'audience ak li nga xamne bañ koy deglu ci fond dossier bi dafa bañon na ne du ci yabbi fi ak bubu burji teggu ko neena lool nak wékuul ci walu yoon tay itam ñom dañoo gis ne mbir mi politique da ci bëgg lalu motax ñu daal di koy fasiyene yobbu fa nga xamne modi cour suprême lool nak dogal bop tay biko cour suprême bako créer joxe baye ngañe ñi nga xamne ñoo and ak Karim Wad ñom dañoo daal di jokk ñi ci ëpp daal di genn salle bi nek dañuy joxante dig dajé ci mbéd mi ndax kan mbir mi fim nek politique lay gëna niru ginaaw lool audience bi nak wëyel nañ ko ndax kat amna keneen ko xamni Souleymane Sy lay wuyo mom nak mo nekkon directeur société bi nga xamne modi Dalia SA société bo xamni ci ay CDM neena kat ki nga xamne modi Ibrahima Abdou Khalil Bourji mom moko taxol te mom ko dama won directeur général ginaaw ci lool tek nañ ki nga xamne nak modi Cheikh Tidiane Ndiaye ak Mansour Gueye ngir def li nga xamne modi confrontation waye nek tangon na jir sen digënde tay ci ngon gi ndax kat ñom ñaar dañu doon tek buñu na laaje ben laaj ku ci nek da ci wara indi tontu loolu nak mu jëna indi xulo bo xamne ni sax mujj gi juge bi daf ne nañ dox sen digënde lu ko may kur pañ dañ no dagal mu daal di jog ci li nga xamne modi cour bi mu nek lo xamni suba ñom ñaar lañuy wéy leen deglu ci li nga xamne modi confrontation wo jëm ci dossier AN Media waye nak liñ ci mëna japp modi Karim Wad mom leer na fi nek da fay wéy di dess ni ci kassa gi ndax coup de répression de l'enrichissement illicite bañal nako baye negandiku gi Modi Gaye ñi ngi lay jajeufal xamna dinañ ci delu soot ak yow inshallah bu ci alandé ci xibaari 20h ci kalamay tubab ñu wax nak ci app bi président de la république Macky Sall joxone ñi nga xamni ñoy ministre ak directeur ci ñu dem wuy ji wote off nak bi té moy feussel ci li nga xamni moy seen walu momel bobak légui nak bu xanté bi amagul fofu ci off nak amagul te ñi ngi doon dégg nak njital off nak ci ap émission radio muy xamlé ni amna ñenn ci jëwriñ yo xamanteni ni ñom andu ñi ci dogal bobé doxalinu jëwriñ yoyé nak ñenn ci askan wi amna ñu ko jàngaté lañu xamlé moy jëwriñ yoyé nañuy défé deppoul ak yo namina tambaxé sow modou diop ay fan rek dess ci ultimatum bi Macky Sall joxone ay ministreum ci lu jëm ci walu déclaration de patrimoine tay ji ci suba fi ci buntu off nak mbir yi daal dinaay tay seenu ñu fa ben ministre bu fa jaar Macky Sall dafa ñew ni dafa bëgg def manam ciopité ci ni ñuy yoré ala lu réew bi donc pour lolu je pense que ni même bu len ko waxul sax waron nañ ko mëna def Nafi Ngom Keita di présidente of nak dem bay xamlé ni amna ci yeen ay jëwriñ yu koy wo ngir ñaawlu déclaration de patrimoine bobu sénégalais japp ni lolé lu wara am la dañu nek ci Afrique aussi amna ñoo xam dañ seen alal bëgguñu ko siwal lutax bëgguñu ko siwal moy lami lañuy bañ ak ciap mëno continuer li bëgg rek ni té li la centre li nga xamné lool moy condition bi légui do ko def lool mënul ando quoi ministre yi nga xamné fassu ñu yéré def sen déclaration de patrimoine nak ñu leen di xamal né lépp lu ñu def dañ ko duggal ci ap rapport bo xamné dañ ko jox jitu réew mi 31 décembre bi ñu jëm président bu joxé ndigal ministre yi ñu mu nommé dañu wara def sen déclaration de patrimoine quoi amuñu luñu laqal amuñu luñu neub donte nemeku nañu ap wetaay fofé ci buntu off nak téwul fan yi ñu wessu néna ñu fay seen ay ministre yu ci melni Mbagnick Ndiaye maître Oumar Youm Omar Gueye docteur Malick Diop ñoñu ñepp nak ñu yaakar jouer ak xarañte buñu wara andal ak déggo ak seen population buñu wara andal ba nga xamné
li état di joxe tepp doy du doy mom luma sa doy doyul France doyul États-Unis doyul Fen doyul Allemagne doyul ben deuk yo xamne mo ñu upp doole lool nak xarañ tefu maire yi ak sen jappandal ak sen meuna liggey ak outil ay fournisseurs outil ay partenaires outil ay coopération décentralisée lool moy andi solution bi ci Fatick lañu jëm fekk fa président de la République mom nak xeyna fofu ci Fatick don fa fekke ji bis biñu jaklel walu cham gi dañ ci fekki Aminata Goudiaby di correspondant bu Radio Futur Media fofu ci Kaolack Aminata Goudiaby bu fekke jappandina wa jappandina ni voilà. Aminata Goudiaby wa lan nga ñu mëna wax rek ci xew xew bi nga xamni président de la République tawé na ko maaju ci walu cham gi fofu liñ ci mëna wax modi tay nak lañ doon magël bëss bi nga xamni mom lañu jaglél sam gi tay yakti Fatick lañ doon amalé événement bobu lé mu ñu japp né rek bëcc gu am solo la ci nga xamni ño di sam yi nekké ci Sénégal ndax té ñu juggé ci région sam yi juggé ci région yépp yi nekké ci Sénégal ño fi dajalé won dajé won tay président de la République nak def ci ay wax ci nak ay annonce yu am solo ndax né na enveloppe bu tollok 1 milliard dañu ko jaglél mutuelle yi nga xamni éleveur yi ko sëx jox lén ko rek ngir mu nekk ay financement liñ ci djublu rek modi gën léna jappalé ba ñu gëna mëna am doolé ci li nga xamni modi élevage bi ñi yëngatu buñ ci joggé Macky Sall nak né na gënaaw ba nga xamé ni réñ ci nawet gi démawul nonu ba tax na buñu moyul nak éleveur yu bari dañu am jafé jafé ci li nga xamni mom lañuy dundalé jur gi ba tax na modi buñu wéso 1 milliard yi nga xamni mom lañu prévoiron ci loi de finances rectificative bi dañ ci yok yeneen 3 milliards ngir rek jappalé len ba ñu gëna mëna dundal jur gi baña am ben jafé jafé wax na itam né nguur gi dana teural ay stratégie yo xamni day jappalé ñi nga xamni ño di sam yi ñi gëna mëna tagatu manam di len amal ay séminaire ak itam ay atelier ngir rek ñi gën di mëna tagatu gëna mëna xam ñi doxalé sen jur gogulé ak itam li nga xamni moy ci wër mu di ñu ñi dafaré saw mek yeneen ñu ñi mel waye la ta lolu nak ci suba gi président de la République dimi sogu ñew inaugurer na ab centre bo xamni centre de collecte de l'air bo xamni dal dañ fay défarat li nga xamni modi mew mi gën ko défar ba mu muccu ayep néñu nak centre bobu capacité am tollu na ci bëss bu nek ñuy produire lu tollok 4000 litres mew papa ngagn jerejeuf Aminata Goudiaby xamna ni ñi ngi lay jox rendez-vous inshallah 20h bu ci alandé ci kalamay tubab ci xibaar yi ñu daldi dess ba tay ci walu cham gi ndax ci jamono bi nga xamné ñangoy magal bis bi ci Fatick ci Linguer mom ay jafé jafé neen lañu fay jankonté liko waral nak moy nawet bo xamni dal dafa sant job motax ba li nga xamni moy cham gi bari ay jafé jafé fofu jafé jafé yoy nak bokk na ci ñakup gantiax lolé nak na sam kat yi di joytu né bo sagganul seen jur gi duñu am luñu lek ren gi ba taxna nak ñi ngi sakku ci kilifa rew mi ñu jël ci ay matway bu baaxa baax jappali secteur bobu nga xamantene ma ngay jankonté lay jafé jafé Linguer Modou Mbaye lañ fay fekki cham nek luñu bari di faral di jëfëndiko ci jollof mom jamono ji mi ngi jankonté ak ay jafé jafé yu bari té liko waral bokku na ci nawet bu bon biñu néméku ci atum ren ji sam si nek ci département bu Linguer ñoy ñortu ñakum ñax bu tar ci jamono ji cham gi dañu am titangé bu reuy ren titangé bobu nak yaxar nañ né xodaliku bala nga lakalé motax ñene ñun ñepp nañ tok tay waxtaan ci yan nañu def ba jur gi sauvé sam si di laaj aliment de bétail bu doy té it ñu ngi sakku ñu joxé ko ci jamono jamu waré ñu fexé ba fepp fo xamné point d'eau la muy forage yi mu am suffisamment d'aliments de bétail ba nga xamné dañ ko am en quantité waye aussi ñi am ko ci qualité ci ñeug gu yomb inspecteur départemental de l'élevage bi moy wo sam suñu ar li fi jotta dess ci ñax té it ñu moytu daay yi nga xamné dafa tambalé bari ci zone sylvopastoral bi bon daay aussi sensibiliser nañ nit ñi ségam na len ségam ren xontu amul manam en tout cas ñax amul war nañu gorgolu ñun ñep ñu fexé ba li nga xamné fi amna kess neew en tout cas ci commune bi wala ci département bi ñu fexé ba sam ko jakarlo ak jafé jafé yoyu sam si nek ci département bu Linguer ñoy sakku ci kilifa yi nguur gi ñu gëna jëmmal li du journée nationale de l'élevage bi ngir safara mëna am ci jafé jafé ñi jankontel ci walu politique lañuy dik dal nak wax ci Fante Siro gi fenc digënté APR ak Parti Socialiste télévision Futur Media amal na ci taxaw setlu talal na ci sax micro ki nga xamni moy Cheikhno Tall di taskatu xibar mom mu gis ni xex la bo xamni fañ ci jëm itam danaka du yomb dara ci digënté ñaari parti yoyu waye ki di Aliou Sow dafa gis ni nak jamarlo bobu bop sa bop moko andi Salimata Ousek ak Abdou Karim Diop jamono yi ñu tollu dañuy faral di gis ay alliance yu bari wante liñ ci némé ko rek moy and gi du yag dara yeuf yi di wéy
donte ni ñaka fi daan def joge nañ fi wala ñing fi ba légui taskatu xibaar bi di Thierno Talla di ñu xamal ni lolé dafa am ci alliance yu mu am bi tamit digënté Macky Sall ak Ousmane Tanorien gëmuma mu dem ba 2017 lutax parce qu'en 2000 Ablaye Wade defena su fekkone Moustapha Niass jappalé wuko dina jafé trop pour mu jël ngor gi ci Abdou Diouf Aliou Sow mom di ñu xamal ni and yoyu mënte wéy ndax lu ci ëpp ku ci nekk sa intérêt nga ci xol lo gis ci sey rek nuyu won na ci ngoroga sen and muy suñu jamono muy jamono ji and ay reub kat lañu dañuy and dem lukkati ci Allah ba outi choker wala jaar wala outi kiwel mu nañu jubona bam buñu soyé ñibisi buñuy taggo kenn du wax sax kenn du taggu sa borom ci mbi jog mballo bi nek ci parti socialiste ak APR ku ci ne nak ci ñi ñaar am ci sa xalaat donc bu bet kenn ne dinañ xajalo ku nek di nga dem sa bor ku nek di nga am candidat baña gëm lolu da ngay nax sa bop wala xeyna xamoo politique wala da nga fogg ni politique leneen la eh mom ma ngi len ci ëpp xel ndax te fuñu waxé rek mu ne and bi du tassé ci mom la koy yaq du jogé ci mom mu ne tek sétal len ñom ñuy xulo seen biir di xiro di ngaayo ay ñoyam légol ñu sanni xéer ñom ñu tontu wante mais mom mu taxaw ci placeu kilifa go xamni man dal yaq du jogé ci man batay ciow li ci parti socialiste ak parti bi ngank nguur gi ku ci nekk di yey di ci yabbi lolé tax ba coalition yu ci bëri ñu nar leena tégaat ci table bi xol ndax dinañ dem wala dét dañuy dem nak ci foire bu Dakarou foire ba ci stand bu Mali lañu jëm fofu nak amna xétu machine bu fa nak muy jumtuay buy soppar ñi lenn ci meññe fi muy unité de transformation bu walu fruit dañu ci nonu lañu moy li nga xamni dal mom fofu ci stand bu Mali ñu gis nak ay soxna di ci yëngu seen bëgg bëgg nak tay moy fexé ba seen liggéey bobé gëna am doolé ba fepp ci aduna bi ñu bënd di fa yobbu seen produit mën ko fa jaay ay sotu pay fall Thierno Laurent Mendy Poulel Rabi Agne ñeu di yëngu ci foire bi mu yëngu ci walum confiture de mangue ñu dox nak diko exporter lolu yëpp ngir woné mëne ñu Afrique ci walum production ak transformation suñu produit bi bobu légui depuis 2011 ñu ngi dem ci foire yi dem nañu Sia dem nañu Nuit Verte mais bobu légui amaguñu won certification bi nga xamné mënon nañu permettre ñu exporter lu bari mais légui bi nga xamé né am nañ certification bon dinañu explorer le marché européen comme niko sama kilifa waxé le marché africain et le marché maghrébin et j'espère que contact yiñ fi am ci rencontre B2B xalaat naane dina aboutir bañu mëna am distributeur au niveau du Sénégal bi mu doré di ñëw ci foire bi yag na waye ci marché local bi limuy def doxagul batay mu ngi dox nank nank pour ce qui concerne la confiture man lima gëna intéressé moy ma am distributeur fi lolou sama sac la parce que man sénégalaise la ma am distributeur bo xamné fi la nek bo xamné na jënd suñuy produit fi mu né ni lolou lay wut bu altiné dina dem ci grande surface présenter len produit bi exportation yi def biñ ko tambalé sax ci ben dëkk dong lañ koy jëmalé exportation bi pour le moment ci France la yam parce que am nañu fa ay partenaires yo xamné wa jasma moy association migrant yi nek fofu bon donc nous dañuy collaborer ak ñom et je crois que produit bi xam nañ ko mais à chaque fois HACCP bi lañ doon demander mais comme am nañ ko légui je crois que CIA bi di ñew au mois de février bon nous serons présents dans les grandes surfaces projet bi nak li ko taxa jek moy valoriser suñu fruits et légumes yok ko mu jigen ni bañu mën jaay sen produit fu ne pateliko gi leen andil ci atum 2014 muy retour de bi nak dañ ko jagel walu société bi ci jitu mu aju ci mbiru Bassirou Faye gannaaw bi balla gay ci atum 2001 ñaké bakanam ci université Cheikh Anta Diop Bassirou Faye nekkon étudiant ci walu ngeen balma ci walu mathématiques momitam fofé lañ ko bomé ci université Cheikh Anta Diop mu nekkon nak ci jamono bo xamni nak walu social bi tangon na nak non itam leneen lo xam bokon na li ci gëna fess ci 2014 moy frotte yu ñu némé ko won ci jàngalé kat yi lu toll ci juroom benn témèr ak juroom ñen fukk ñu seppi leen ci walu jàngalé mi ndax labaj go xamni labajon nañu ko ci lolu bokku na ci li nga xamni tam indi won na tolé
Diallo ak Thiaw ci li nga xamni moy walu njang mi amna tambaxé saw lañ ci andal ci léral yi ak pataliku gi Fatou Bassirou Faye ci biir université Cheikh Anta Diop de Dakar bokku na ci biir mi gëna fess ci atum 2014 mom Bassirou Faye nekkone étudiant ci mathématiques mom nak mo nekkone atam mu jëk ci université bi lé lolé mu ngi xew ginnaw bi ay jappanté amone digënté étudiant yoyulé ak ay policiers li ñu doon laacc moy ñu fay leen seeni bourse Fatou Bassirou Faye daldi andi titangé waye tamit toyal xol ñu bëri ci noné yenn ci ay bokkam ñaawlu lolou Fatou étudiant bobulé ci noné yenn ci ay étudiant yëkëti sen bat di ñaan ñu waccé ki di Marito Ñaan Université Cheikh Anta Diop de Dakar ñu daldi koy tëcc examen yi ñu waron amal sax ñu daldi koy reporter ba mois d'octobre ay enquête ñu ubbi ko ngir xam kan mo Fatou Bassirou Faye yenn ci résultat yi tamalé genn ñu gis né ben policier buñu duppé tombo wali mo daldi tiré Bassirou Faye bobu ba légui nak policier bi mom ñu ngi tok di xaar ñu amal jugement lenen li fess ci atum 2014 moy njout ndiat biñu némék won ci test de recrutement élève maître yi lu tollu ci juroom benn témir ak juroom ñenti fukki élève maître lañu tuumal né dañu jënd sen place ngir ñu jël leen ci concours bobulé lolu nak daldi andi xëccënté digënté ministre de l'éducation nationale ak ñoñu le nga xamni dañ leen tuumal ñom ñu daldi porter plainte né lolé du fi dak waye téwul ministre de l'éducation nationale jël décision génné leen ci formation bobulé ñu remplacer leen ak leneen ay ñaxtu tamit nemeku nañ ko ci atum 2014 mën nañ ci ragné ñi nga xamni ñoy sortant fastef té ñom ñu ñulé ñu génn ci formation payante ñom nak ap xifal bu yagg lañu daldi amal lolé tax sax ñen ci ay député démon leen setsi ñu nemeku né at mu né ñi di ay étudiant té ñu génné ci fastef té ñu fay seen xaaliss dañuy faral di né groupe Sénégal na leen jël ngir ñu tamalé liggéey yenn ci ay député gis né dañoo wara supprimer rek formation bobulé lolé lepp nak ñu bëggoon ko dakkal lolé taxoon ñu daldi fi amal assise sur l'éducation nationale ministre de l'éducation nationale ak képp ku yëngatu ci walu jàng mekk jàngalé mi daldi tassé ci bénn hôtel bu nekk fi ci Dakar ñu waxtané ci ban doxalin lañu mëna jël fi ak 2035 ngir école sénégalaise soppi doxalin ba paré jàngalé bi gëna dëgër Aminata Mbare Sow 2014 ñuy fatali tam yëkëti gënu yëkëti ñenn ci ay commerçants maire bi Khalifa Sall né yaatal Dakar moko taxa juk commerçants yek marchand ambulant né du ci dal mo waraloon ñu doon manifester 2014 itam ci lañ ubbi woon garde bo maraîcher léral yek Maymuna Ndiaye En 2014 di at bi nga xamni ñi nekk ci marché yi ak ci boru tali bi dul gawa faté ñu bari ci ñom di ay commerçants lu ci bari maire yi dig leen ne di leen yëkëti wante ñu ne duñu juk ndax dañuy daan seen doolé maire bu Dakar mom mi ne liko soxal moy yaatal tali yi fexé ba Dakar soppi xar kanam liberté 6 pas droit grand yo ancienne piste gel tapé fofé fep auto ndaraan yi jaar nañu fa yëkëti ña fa tok ñom nak lu ci bari ñuy wone seenu maire ne d'accord ñu ci dogal bobu ñu ay sénégalais lañ ñun do ci ñu ben rew ci lañ dobul liggéey wax sal li xam sal xam sal ba bu ñu xamne li la moy tax mata gaay ko jilat bay ngir yalla ay balu nga grand yof mom bo fa démé fofu la mbir ma gëna taga tembé ndax fofu askan wi sax dañoo muju soobu ci mbir yi né jaay kat yi fook ñu juk ci seen mbéd yi ndax mbir yi xamatuñu lu muy ndurool ci japp bek bayil bi ci la maire bi daldi juk ne commerçants yi amatul fum len def kuñu jukati rek na nga juk wuti fo duggu 3000 ambulant bu len lolou mënuñu recaser ñep ci jamono bobu ñeyewo grand medine ne bëggatuñu compteur yu bess yi len senelek indil ndax neñu facture yi ñu joto indi dafa cher ba jéggi dayo ci lolou lañu jël facture yépp tégué ko na len ne kenn bu mu fay ñu dem ba mu yagg commission biñu denk régulation énergie bi daldi juk ne facture yi dara neeku ci lolu njital sénélec ne ku fayul na nga jël say responsabilité ministère du commerce néna compteur bi baxna sénélec da koy poser kum ko poser té fayo suñ la facturé fayo dana lu couper ci mbiru yéssalat bi ak sopagne bi ci lañu daldi tejé garage pompier ci at mi
bo maraîcher ñu daal di koy ubbi fukki fan ak ben ci wéru août ñu bari ci sauveur si ak aji tukki ji ñang koy diingat ndax neñu garage bo maraîcher amul ben organisation dara lepp arrêté na fi actuellement parce que li ñu bëgg mënu ñu ko wante ñi nga xamni ño samp projet bi nenañu li ndotel rek la la ca kanam moy daq mbokk yi do nanda ak ñun ci xibaari marax yi fi lañu yem ak yeen di leen jox dajé inshallah 20h ci kalamay tuba bu ci yalande di ngeen ci and ak cheikh tidiane diaw ak astumben ciubu ñu leen di jox dajé inshallah ëlëk ci yeneen jotaay xibaar jërë ngeen jëf.